فهمي مو منيح انك تقارجع فهمي منيح انك ترى السلام عليكم السلام عليكم بونجور او بونسوار سا ديبان دو لور كيل في سي فو سي دي زيفال وقتانو كور اك دي زيفال دي زيفال اكسبير اكسبير دو تولي اكسبير اكسبير دو دانيال جينيراسيون اكسبير دو فيلوزوفي مالي ني اندي لاي ارتيكل يو ام سولو ارتيكل يو خامني خام خام لا bëssal c' est defal article 5659 code pénal mu laaj la jox la ñi gën a am jafe-jafe ci koor gi tey laa leen indi ñan ñooy gën a am jafe-jafe ci weeru koor gi bu midi jotee jàpp 16h maanaam bu nu ma ko mën a waxee waaw bu midi jotee jàpp ñeenti waxtu diggante boobu toxkat yi dañuy sonn lool bëggoo ci teg bët ay bëtam day fulu mu mel ni ay pousse ñuy jëm ci bopp bi la waykat ba wayoon may ma ma toog def tët may ma ma toog def tët may ma ma toog def tengaleng profité leen bàyyi tux ci weeru koor gi ndax jafe-jafe du doy waar lay indil sa bopp bi am problème lu waay wax nga xuloo lu waay wax nga mer ndax lan tux gu metti gi rawat na la tuxatu yàmbaay koor gi occasion la mooy képp kuy tux mën a bàyyi tux ci saasi désinfal moo xaw a soo weddee li ma wax demal article 3 boole koog article 9 beneen bi gën a doy waar mooy soo wooree ba 15h jàpp 16h jëm 17h sa ngal bopp yi di metti sa ngàllu bopp yi am la ciy dox mu mel ni ay sànka la ñu ciy dox ngay gis biddeewu bëccëg loolu léwal moo koy def léwal xam nga léwal soo tàmmee bool xëy suba teg sa léwal di décortiqué say léwal léwal dafa doy waar léwal dafay am fu mu lay yóbbu ci jàppazon boo xam ni da ngay jàpp ogo dogo mel na ni ku tëdd ba xaaj gu jël jurgóot téye sa nopp bi di jurgóot loolu mu lay def noonu manqué léwal noonu la lay def kon su koor gi di ñëw juróomi fan avant koor gi war ngaa changer sa régime maanaam war ngaa wàññi li ngay naan ataaya ngir bu koor gi ñëwee nga mën a gérer situation boobu même yow muy tux sax 5 jours avant koor gi war ngaa wàññi sa tux changer régime bi am na lu gën a doy waar am na ci ñoo xam ni ñu ngi may nii di ñu ngi may déglu ñu ngi may gis ñu ngi may tontu waaye maa tey am na ci ñoo xam bu ne dog jot na ci Dakar ni ñuy njëkkatam mooy taal benn talben tox xëcci ngir ñu mën a sentir seen bopp waaye boobaa moom na nga toog fa nga toog jël sa temps ndax xam naa ne ku xëy toute la journée toxuloo moom boo ndogoo moom naanoo café lekkoo tàndar ma teg ci benn cigarette taal oh boo ci kayen kayen ngi lay jëy kayen kayen ngi kay ngay def kayen kayen bu amul fenn waaw koo gis na mu toog ci ay diggante bopp bi di met mu toll loo ko wax mu mer lu ñor mu mer soo ko romee mu naan dimbali ma li jaay dépensé mu naan ma soxla ma soxla lu waay wax mu gis ci boppam di xuloo di mer di teg loo xam ne kenn comprendre ko jàppal ni ña nga la sant wala meng wala jaañ ñooñu ñooy dog ci weeru koor gi lu waay wax ñu mer lu waay waxut ñu mer te nag koor gi moom kenn tegul nit kenn lenn yàlla sunu borom moo leen teg weeru koor gi jër mer ak xuloo ak xeer te foo leen fekkee na fa ñu reeree ba pare na ba ndogu ba pare waxtaan bi tàmbale lu waay wax na moo corona gi dafa doy waar corona gi daal corona gi daal laa corona gi daal yi te yaakaar naa ni noonu nga war a mën a amee ngoru boo nekkee ci digg koor gi nga mën a respecté sa jom waaw fu may tëjee na mooy ñëwal léegi leen ci leçon du jour leçon du jour nag moom mooy tey banaana laa lay indil comme leçon du jour boo amee insomnie day lekk banaana day tax ngay nelaw normal yow miy tux bëgg a sa tux wàññeeku de trop day lekk banaana banaana dafa am ay ferñeent yi nga xam moom moo nekk ci biir nii lay demee ak DG Fall expert chaque jour ma indi leen ay leçon du jour ngeen mën ci jàng jàngat ci mën ci defar waa yàlla na fi yàlla jëlee corona virus